ne yàlla ko yàlla yëgal ci àjjana yu kawe ne dañoo yàgg lool di liggéey ne Maxtaar nekk nit ku yàlla baax ne ñu ànd tukki xamoon na ni ne doom ju mel ni Adama tubaarkàlla dina ko am Adama ne dana am jom lool ne am na ay témoignage yoo xam ni ne mënu ko wax fii ne wan na ko ne Adama ne daal ci xale am jom yi daal ci la bokk ne j'ai vu ça dama ko gis ne xale daal bu amee jom ne di dox ne ba daje ne ko am judd waxum gëm sa bopp xam sa bopp ne Zeyna daal mbokk yi na ñëpp xam ne ci jigéen ñi xam boppam Zeyna daf cee wax ne Zeyna ku xam boppam kay ne kon nag ñun ñëpp dañu war a sant yàlla ne sant yàlla bu wér moonu woon ne daal xale bii di Zeyna ndaw la ne bu ko wooyee ba waxtaan ak moom ne mu xam ne daal ki mu waxal ne xam ne daal xam na boppam ne kon sëy bii ne rafet nañ ci njort ne sëy bii rafet nañ ci njort ne ki xam li nga bëgg ak ki xam boppam ne ñaari communiqué yooyu bu ñu dajee ne bañ ak lam nañ nag sorewul noo dëkk léeg-léeg nu daje fulla la yene ku la bëgg fulla la bëgge nongu ngaa liggéey am nga jom créé nga li nga xamante ni tubaab bi bu jëkkoon bu fi ñëwee moom lay créé mooy entreprise tubaab bi mënee wunu dara lu dul créé entreprise te loolu nga def way wala way nag dinaa la ko wayalaat tey mënul ñàkk na biir bi ngay xale la nu yóbbu Ndar moo tax ñu xam mbaa ak Papa Samba Diop jëlee nu Ndar indi nu Ndakaaru ne noonu Ndakaaru neex na ban gëm ko teewul mu dugal nu ci saxaar gi wàcce nu ci gaar bi ci Bamako moo nu jëlee ci saxaar gi moo nu yéegal ci picc mi moo nu yóbbu ci guy gu rëy gi Youssou mënuma laa bañ a way lii mënuma laa bañ a wax lii bu ma la fekk bu ma la sargalul du ma gor li nga ma defal néew ma defal nga ko kenn ku mel ni man waaye man de yëg naa ko man mii maa ko yëg yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokk sa wér yal na la yàlla taxawu nii nga mel kër Serigne Touba ngi fi kër Alaaji Maalik ngi fi